ne sayyiduna adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana moo xawaa te suñu borom tere leen garab ga ba ñu lekkee ca garab ga ci saasi yére yi ñu soloon dafa dal di naaw ci leen seeni awra dal di feeñ bu ko defee sayyiduna adama ndëppal wurus bi nga xam ne moom ñoo nekkoon ci boppam ak jadeem bi newoon ci jëbi ñoom ñu dal di rus ne duñu dem wacc ko sayyiduna jibril dal di wàcc dal di ne pokket ndëpp la dal di xëcc jadeem ba ci kanamam dal di dindi lépp sayyiduna adama des na ci nu mu dal di digg luy woote ci kaw aras ne ñaar ñooñu ma moy nañ leen génne ci digg sama diggante yërmande ji nga xam ne mooy dëkkaaleeg man kenn ku mooy du dëkkaaleeg man ñu dal di leen di wàccee nga xam ne foofa aadama geesu awa dal di jooy ne ko gis nga day bàkkaaru mooy ngi nii jële nañu ci dëkkaaleeg soppe bu mag bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala sàkkal ko xel la ko xamal nu muy dundee xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama lasmaa kullaha ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si ne malaayika yi kii laa fi wàcce mooy nit borom suuf si malaayika yi ne ko nun ñi nga xam ne duñu moy duñu tuur deret duñu sàcc dañu lay jaamu rek mun mu cee boole leneen noo gën a yey ci kaw suuf mu xamal leen ni leen aadama kat moom suuf ndax sama kawtef yi ma def ci kaw suuf aadamaa ci mën a waaru aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tudde nit nga xam ne ñooy yenu amaanatu diini aadama moo xam nañuy dunde ci kaw suuf ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk du ngeen naan bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay du ngeen lakk mburu soxlawu leen yére kon du ngeen ràbb ay yére du ngeen wut ay jumtuwaay kon li ma def ci kaw suuf ci biir suuf si ci ay kawteef mu di samay xéewal yoo xam dañ ko war a xéewaloo sant ma du ngeen ko xam malaaka xamul wurus ndax doyewu ko dara du ko takk xamul xaalis xamul jamaa xamul pétrole ba di ko jëriñoo xamul weñ gu ñuul la ko mën a liggéey ba def ci ay machine yooyu yëpp xamul électronique xamul électricité xamul ngelaw luñ ko mën a jëriñoo xamul ndox yooyu yëpp xamul ci dara suñu borom xamal leen inni alamu ma la ta'lamuna wa allama aadama lasmaa kullaha suñu borom xamal aadama yooyu yëpp lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire suñu borom wan leen leen aadama moo war a dëkk ci kaw suuf suuf kon nekk lu mel ni bateau boo xam ne dafa teddee fii suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii tollu ñaata lañu ñaataa fii juddu lu fiy xew jàngoro bi fii ñëw mu indi la koy faj maanaam garabam def ci ba lépp lu doomu aadama di aajo ba keroog bato bay teer mu def ko ci biir bato bi prévoir xew-xew bu fi am ak lépp ndax xam ngeen ne suñu borom moom amul tey ëllëg ak démb lépp a teewandoo fi moom kon lu ñëwagul amul moom mu prévoir loolu lépp programme ko ba mu sotti indi fi aadama mu war a jàngal ay sëtam xamal leen ne li ñuy jëriñoo ci suuf lépp luy jëriñ mën na lor waaye dañuy jublu jëriñ li tawat ci lor ji fee mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq boo gisee science di lor léegi li muy jëriñ li muy lor ëpp ko li muy lor li muy tiital ci nit ëpp ko iqra bi ñu wax du bismi rabbika maanaam bismil ilmi faqat wala bismi dunya wala bismi naasir loolu foofu la lislaam mooy xaqaayiq yi nga xam ne yeewu na ci te borom xam-xami adduna yi yeewu wuñ ci xamuñu ko
lu tax iblis mooy aadama mooy ñu dàq iblis génne ko ci diwaanu way texe yi dugal ko ci diwaanu way texee di aadama ñu dugal ko ci diwaanu yonante yi te kenn ku nekk mooy ni ngi mooy aadama dañ ne ko bul def mu def iblis dañ ko ne defal mu bañ benn ci tàmbali bi defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def ndax defal mu bañ day du ñu yabeel ak féetéerlu day ñu féetéerlu ak ndëkk maanaam taxaddi maanaam mooy ndëkk maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la mooy daal défi li tubaab bi wax défi defal mu ne defuma foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy aadama dañ ko ne bul def mu def bul def benn sa njëriñ tax mu ne la bul def waaye engagé wu ma sama autorité de te aadama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk iblis bokk si na ci iblis ko ci ëppale ndax iblis moo fekk jaan yi nga xam ne móobal lañu duñu lore ñoo mën a dugg àjjana iblis sarax lu ci jaan ba mën a dugg àjjana jéem ci aadama tëkku mu xam ne jigéen dama yàlla baal moo gën a woyof bopp mu dellu ci xawaa yàq boppam xam ngeen ne jigéen it góor dana am yërmandeem dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul woon moom du ca dugg iblis fekk na moo rafetal jëf ji aadama wan ko ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين إبليس جن هذا ما جمعنا من كم يوم ولا جن في الله نقول دب إبليس جن يقول دم لا لا بير رك ثم برام ترى اللي ترى دم ترى بدو دم ما نمل من كراهة لا هذا ما دفكو أنا كون هذا ما ندف بل موجنا ويف اللي إبليس دف ñaareel bi ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu borom jànloog yow ne la mooy nga nan nga jëfe iblis ne la uxu wanna lu jiitoo fi am na suuf la suuf li jiit suuf bu ñu wax suñu borom ne ko هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا kii nga xam ne moom aadama moo tax maanaam su jot loo ma ci moom moo tax nga def ma ixwaa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi ak jaam yu baax yi danaa taxaw ci yoonu jub yi galandikoo danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw kaw ak suuf danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi danaa xeex ak ñoom danaa rafetalal leen lu gën a bon danaa leen ñaawalal li gën a baax danaa leen tayyelloo maa ngi leen ñaan itam kàttan bu tax ba mën a sarax li ci bi seen biir xol yi ànd ak seen deret ji di daw di leen neexalal lu bon di leen naqar lu baax toog kon moom dafa dal di féttéerlu dëkk suñu borom damay def li ma mën defal li nga mën suñu borom déel ko safara mu ne teeboo maa tey aadama moom rus suñu borom ba jooy ñeent fukki at yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wadd ci suuf bu bañ a def yaram mu neen dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana taf ko ci kanamam ak ci gannaawam Adama wàcc ci suuf di jooy ba fi mu daan tëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooñ yu bari yi foofu itam ñu wuteete fi bari na dafa gàtt nan yem foofu rek waaye wute nañu lool daal ndax ci azal mayu Adama mu ne lu tax Adama mooy te muy yonent Adama mooyam gi dañu ne yonent yëpp seen mooy ci suurati rek la maanaam ci zahir rek la waaye du ci biir nit nga xam ne ak mooyam ci zahir la ak ci baatin moo xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii mu daal di def ko ak ci cëram Adama xolam dafa xam yàlla te xamul leneen bëgg yàlla bëggul leneen gis yàlla gisul leneen suñu borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi ndax suñu borom dafa ne woon lu jiitu loolu inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dafa waxoon malaayka yi wan leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa ci boppam maanaam dafay gudd jamono ji du ko mayee waaye kon suñu borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf faw mu sàkk sabab suñu borom moo may kàttan iblis xéer ko ci mu def ixwaa
ba aadama lekk ci garab gi kon aadama moom moyam gi ci zahir bi rek la waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy yàlla te gën a jege yàlla la loolu moo tax li mu def ak jaamu yàlla la ndax maanaam accomplir waroonte suñu borom la moo tax suñu borom faye ko def ko muy xalifa def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg waaw kon nag ñaanante rek xam nga waxtu yi gudd dafa xaw a kii te kon day gudd xam nga jëriñ beneen yoon ngir yàlla rek ñeent waxtu li nga doon wax léegi sax am na laaj bu ci aju ñi nga xam ne duñ posé seen bopp question ñu amee imaanu la jaay ak ñi nga xam ne ñooy ay bul fa ak liyoona daal ñoom ñaar seen différence ndax am na ñoo xam ne duñ posé seen bopp benn question waaw bu dee dañu dégg rek jëfe am na ñoo xam ne tam dañuy seetantal doo ko kii mën naa la ko waaw après mel nga noo xam ne ñi day waaw léegi ëmpaleen la ko bala ñu jëf seetantal ko diggante bul fa ak liyoona ki jëf moom tax amut bu mu ci doon ban moo gën ci moom la waaw kooku da nga wax dëgg yàlla waaw baax na demal ba ñeent yéen a fi la ko yàlla dogale ñu continuer ko waaw dama dëkk ñen dañ la bàyyi nga wax li nga wax bëgg a wax ndax buñ continuer sotali yëpp ñëpp xam nañ demal rek bu ñeenti wax yow la ñuy diglu bu ñeenti wax bu jotee rek mu ñaan waaye bu ñu ko dégg nopp rek li mu bëgg a xam nañ ko bàyyi kon xëy na ñaari laaj wala ñett kenn dara waaw ba tey asalaamaaleykum fu day laaj li nga xam ne àjjana jooju aadama nekkoon ndax mooy àjjana ji nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw doot ki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis pénc bi mooy àjjana jooju mooy ji aadama nekkoon wala àjjana ji ñu ne woon ci adduna ndax aljannatu la alquran waxte aljannatu ci arab day tekki jardin maanaam tool ak dër di tekki it àjjana mooy ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci adduna suñu borom def ca melay xéewal yi nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li wala maa am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg yoo xam ne mooy dëgg bi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ji ne woon ci adduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajiina àjjana ko fa dem dootoo fa génn ci mukk kon aadama la àjjana jamu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Alil jëli Cheikh Alil Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ci àjjana jooju ñoo loolu dal di dëgëral ñu wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seeni xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahud mooy ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci àdduna suñu borom def ca leneen xéewal yi nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li wala maa am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg yoo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ji ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajiina àjjana ko fa dem dootoo fa génn ci mukk kon aadama la àjjana dañuy dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo woowu ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci adduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na
Cheikh Alioune jëli Cheikh Alioune Xawaas na Cheikh Abdoul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci bi ñu nekkee fii ci àdduna daanañ doxante ba dugg ci àjjana jooju ñoom lañu dal di dëgëral ñuy wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seeni xalaat yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jawwoy texe ñu jëm ëllëg la ñii ne ñii ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf si la léegi nan la mbir mi demee kon ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii luy dëgg gi ñoom ñëpp wax dëgg su ma ne ñoom ñëpp wax dëgg dañ leen xaw a jaaxal bu ñu delloo ndax li dañu ne kalaamu nubuwwati ba'duhu mu'awwalun kalaamul awliyaa yutwa wala yunshar wal ba'du yufassaru wal ba'du yu'awwalu tafsir ak ta'wil dafa am tafsir nag ta'wil ko gën a wóor waaye ta'wil dafa am ay charte bu fekkee nit ki bokk na min ahli ta'wil yi ta'wil moo gën a xóot tafsir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy ñaanal sidna Abdullah ibn Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu ta'wila suñu borom yàlla nañ ko déggloo diine te nga xamloo ko ta'wil ta'wil mooy dindi gàtt yi ahli ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi fuqaha yi dugg nañ ci biir muwahhidun yi dugg nañ ci ahli tasawuf waaye aarifuna billahi yi nga xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dëgg dañoo daal di tànk ci lenn ci géej gi xam-xam yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn yëfër bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw alquran ne wa jannatin arduha as-samawati wal ardu beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi kon fu safara nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam wayhaka idha jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru aywa yow bu guddi ñëwee fu bëccëg di ne loolu moo di buñ demee yomal xiyam comme suuf si nekkatul distance amatul daanaka poids amatul volume amatul lépp mën na duggante bari sax bi ñu ko laajee Cheikh Abdoul Aziz Dabakh dafa ne bari sax moo gën a mi ngi tàmbalee fu gën a suufee ca suuf sa mujj di dem ba ëmb suuf yëpp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar fa la rox yi daje gannaaw dee te de ñoo ngi ci suuf si te gisuñu bari sax ñoo ngi ci bëccëg gisuñu guddi bu guddi ñëwee duñu gis bëccëg àjjana jooju li bari sax nekk ci biir adduna bi ci suuf si ba ci asamaan si ba ci lëfeete suuf te duñ ko gis duñ ko dégg buñ ko làngee duñ ko daj àjjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk ndax bari tax am na ci loo xam ne mu ngi tolloo fii nu toog am ci loo xam ne moo nu tiim am ci loo xam ne mu ngi ci suñu suuf te gisuñu ci gisuñu jinne yi gisuñu malaayika yi te ñu ngi am te ñu ngi ci kaw suuf àjjana joojee noonu la nekk ci kaw suuf nekk suñu borom won ñu mën caa nekk di ci xéwle di ko gis nekk ca te ba ca aadama génne léegi ñun gisatu lu dara buñ fa demee suuf la ñuy gis mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñi gën a gàtt xel dégg ko waaye dafa gàtt de sa laaj bi bu fekkee ne li daal li am daal moo di ne àjjana ji mën nekk ci adduna mën na tolloog adduna li nga xam ne bari sax am na ci lu tolloog adduna bii am ci lu nekk ci gën a suufi adduna am lu nekk ci lu gën a kawe suuf si am ci nekk asamaan te duñ ko gis duñ ko dégg malaayika yi ñoo ngi ci suuf si ñoo ngi ci asamaan si raqib ak atid ñu ngi ci suñu mbagg yi di bind malaayika yi nga xam ne ñoo wattu suñu bët yi ba lu ñu dogal lu yàlla dogal du ci dal ñu wattu suñu cër yi ñu wattu suñu lépp ñuy bind ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci suñu xol yi di jàll ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci suñu xol ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko gis ak boo xam ne ñu ngi ko takk ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran bu ko ragee lañ koy génne ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban man istadaafa innamaa yastadii li nafsihi waaye téere bi amoon na waaye li ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre maanaam sunu bànneex yeeg
ak suñu mer ne suñu melaw suuf bi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu moo tax duñu gis loolu bu fekkoon ne rawxaaniya rek la ñu am te amuñu jismaaniya soo dañuy jàlloo téere yooyu bala yomal xeam nu xam la ca nekk lépp li ca ñaaw nu mën koo tuub la ca rafet nu mën koo yokk